aca grand combat baa ngi noonu ci diggante Siteu 205 Siteu 205 ak Laye Bruce Lee numéro 2 aca Siteu 205 ak Laye Bruce Lee arbitre baa ngay wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ nee na leen man maay le maître du terrain sifflet moo leen di boole sifflet moo leen di tàqale nee na leen maa ko dégg nee na leen matt ak gajj ak kulaj benn bokkul ci lamb ji man tey arbitre tey bii ni muy tiitaroo moo ma jaaxal arbitre tey day tiitaroo tey ayca tapi ko sa yoon nekkul ci géew bi grand combat la génn aca Siteu 205 daan nit nee nañ ko fompul aca mu ngi noonu diggante Yeumbeul ak Kër Mbaye Fall arbitre bi nee na leen man maay la maître du terrain sama sifflet bi moo leen di boole sama sifflet bi moo leen di tàqale nee na ko matt ak gajj ak xët ak xulla dara bokkul ci lamb nee na leen kat ab bi jël la toog jël la fes jël la waaye yàlla moo jaaxaan loolu 3 points la aja Siteu 205 ak Laye Bruce Lee Siteu 205 Laye Bruce Lee Laye Bruce Lee Siteu 205 aca Laye Bruce Lee Siteu 205 koy doy la ilaha illallah loolu kaaw la kaaw dëbu loolay kaaw dëbu aca arbitre sifflé waat na ginnaaw bi nga xam ne Siteu 205 am na avertissement Laye ak Siteu Laye Bruce Lee Siteu 205 Laye takk na ko la ilaha illa ku daan hey far waaw mu mën na bëre waat duñ ko rey kii de rey na mbër mi kay rey na ko ndeysaan Pikine ak kii la ak sigil ndeysaan am na ku jëtt ci ñoom ñaar am na ci dem ñu xool tey ngeen dee de yërëm naa leen de est-ce que dañu bëre waat est-ce que dañu bëre waat wax naa la dañuy bëre waat bëre waat fi sax dañu sotte ko ndax ba xam ci bëre waat ñu lekkatoo ci suuf aja Siteu 205 dem na ardo ñëwaat ñoo ngi koy foog Laye Bruce Lee gis naa ko muy sibile te dara dikkagul nee na supporter yi yëkkati leen seen loxo aca arbitre sifflé waat na combat ci diggante Siteu 205 ak Laye Bruce Lee Laye Bruce Lee Siteu 205 dama ngay fekk nekkoon Laye
Siteu 205 Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee Siteu 205. Siteu 205 Laye Bruce Lee. Siteu 205 Laye Bruce Lee. loolu mooy avantage su lamb fan lay jeexee nag fii la war a jeexee wala fu muy jeex da koo bëgg a génne pour ñu tàqarle leen wala daa ngi ci ko génne am avertissement comme moom mais lonk bi daa sonn lonk bi dama xam day jege lonk ci ko def sa bopp wéeru farat tànk yi Laye Bruce Lee Siteu 205. Siteu 205 Laye Bruce Lee. Siteu 205 Laye Bruce Lee. Songole est-ce que mën nga am est-ce que waa dafa songale déedéet Siteu bëgg na loolu par boobu dafa sonn waaye Laye Bruce Lee war ngaa di sanction parce que sax léegi Siteu mën nga am benn loxo mu bëri aussi mën naa yegg si Laye Bruce Lee Siteu 205 Laye Bruce Lee Siteu 205 Laye Bruce Lee Siteu 205 laa ilaaha illallaah Laye Bruce Lee arbitre arrêté le combat bi pour Siteu 205 dafa jeexal. Aca Siteu 205. Siteu 205. ak Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee Siteu 205. sama baay doy na way waaye taalibe Serigne Saliou bi yaa mën yaa gën yaa riis boo xewlee rek sénégalais yi xam ne yaa xew mais Laye Bruce Lee Laye Bruce Lee Siteu 205 Siteu 205 Laye ngay ñax daa koy baare lool ak ndaamal ak la bokki ndeysaan daa leen dugg leen ba ngeen soog a passation dugg na ci yaayam door waare xale yi ndeysaan dooraat na ko dafa taake gi daa baaxul woon Door Laye Bruce Lee bul bàyyi da ngay continuer waaw action kay da koy matale lala ñaari mbër yi daal comprendre ma leen ku yo demee ne na mbàccum gerte Laye Bruce Lee daw na jëli ko
ngi bëre waaye taxawul. day bëre waaye daa taxawul mooy mettre ci terrain xam naa la mu gis ko tax mu joxe ko xam na ko. Siteu 205 laay biri siri mbokk yi. am na ñaari avertissement laay biri siri ñam na ko. mais man li ma jaaxal laay day tuuse taxaw di dégg xoolal xoolal. da koy tuuse ba xam ne door na ko. laay biri siri Siteu 205. laay biri siri mbokk yi ba léegi. waaw. boo génnee seen i wax dëgg yàlla gis naa loolu baaxul ci mbër. baaxul ci mbër. mais nag boo jekkul ankay boo jekkul gis naa yu bëri baaxul. waaw mais boo jekkul bul daanu mu ñaaw na rafet avertissement daa gën a rafet. waaw daa war a jeex. action bu ko ci nekkee da war a jeex. merci da ngay appliqué. da ngay jàpp ne action. merci. laay biri siri Siteu 205. Siteu yaa ngi demaat ci saaku yi. saa ngay dellu ca saako ya. xoolal xoolal ba entraîneur ba ngay sax. mu ko naan wëral mais est-ce que mu ngi koy dégg. combat bi pour mi-temps. mi-temps nag ñoom ñaar. waaye li may laajte xanaa du 10 minutes la ñuy bëre. est-ce que li ëpp 15 minutes. mat na. acca arbitre ngay waxaat ak ñoom. deuxième mi-temps diggante laay biri siri ak Siteu 205.